nee na poñe boobu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam poñe moom xamut loon kaw la nekk wala suuf la nekk lan la ci Omar teg ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ah waaw waaw ci la ko Omar ne yonent bi ñun ñoo nekk ci dëgg mu ne waaw mu ne ko caaxaan jeex na nañ génn mu ne ko Omar defal nank mu ne ko bàyyi ma génn Omar tàmbalee génn dem ci kaaba bi daal di wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammad rasulullah mu am ak génn gis nga Omar la ñu ne ko am nga sens sa nijaay yi ñuy wax addi moo la garanti bu dindee garanti am dina la teg loo xam ne dootoo ko fàtte de Seydina Omar dem ci nijaay ne ko nijaay téyel sa garanti ki mu am fit nijaay ne dem ci kaaba bi téye loxoom ne ko garanti bi mu Omar ci lépp lu ngeen ko teg baax na Seydina Omar nee na keroog la gaay di génn muy kurpeñ ak ñoom di dóor ak ñoom di mbéq ak ñoom di yeneen ba gaay yëpp daw keroog na la lislaam am gan moo tax foo gisee turu Omar bëri na ci borom dafay am fidde gis leen góor gu màgget waaw nee na moom benn rek la doon ci sëriñ bi mooy gaaw a fekk nee na nañ ma ko bàyyee waaye nag léeg-léeg jéem dooñ rëcc nee na léeg-léeg bu ñu dugg ci jumaa ji ci poto sóoróo bi nekk ci biir bu fa lay yeew jooy fa lay yeew jooy yeew jum la waaye du tere balaa muy wàcc foog jooy fekk si waat ko yàlla guddal fatam yàlla wéral cëram yëg la kenn ku nekk li muy yëg foog nga génne am na ñoo xam ne bu ñu amee yëg-yëg jooy rek moo ko mën a jeexal ñii dañuy gën a toog ci béréb noppi ñii dañuy dal ñii dañuy naan ndox ñii dañuy waaw waxuma nag di plongé ci kaw ñu kaw loolu moo indi isra wal miraj sallam préparé miraj sallam préparé ki nga xam ne mooy su su àndee kaw suuf ndeyjoor càmmoñ ngan musul am sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw yebal Jibril ci moom ak Mikaayil jox leen albura ne leen sama jëmm ji tedd wax leen ko ngeen indil ma ko fii ci béréb boo xam ne kaw gënu boo kawee suuf gënu boo suufee de sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waaje ay waajuwaay ab yëpp ñu tàmbali mu war albura mu njëkk ak moom madinatul munawwara moo tax boo demee ci xaadimu rasul mu ngi koy wax saral aminu ma al amin ila al amin lil asfiyae nee na yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw mi ngi ràññaanal yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi war ci alburaq waaw ànd ak waaw Seydina Jibril alayhi salaam al amin jëm ci kan ci ku tedd ka mooy suñu borom subhanahu wa taala ci noonu lañ fa jógee dem baytul maqdis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi fa nekk yëpp ñëpp def géew sàppe ci gannaawam mu jiite leen ñaar rakka acam mu tàmbalee yéeg nag asamaan su njëkk aadama noonu ba ci juróom-ñaareelu asamaan ci la fekkee Seydina Ibrahima alayhi salaam waaw Ibrahima ne ko kat yow xayru xalqillah musuñu am gan lu mel ni yow de waaw boobu asamaan yëpp mu déggu na ni ko alxaaji Mbay doon wéyee waaw taraka yoran yéeg na waaw noonu la ko doon waxee de nee na suñu borom alkuloo baa ngi landi dégg nañ jum-jum yi ñu ne seydul awliyaa yi wala seydul mursalin moom mooy ñëw gane si tey noonu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Jibril ba siratul muntaha Jibril ne ko fii nag man sama espace fii la fii mooy suma territoire mënu ma weesu fii de yonent bi alayhi salaam ne ko Jibril jële ma Makka ba fii di ma fi bàyyi loolu yéen nga de yonent bi xaw a mel ni daal dafa yëg ci boppam ab wéetaay
mu dégg benn baat ci kaw de bu koy woo baat gi niroog baatu Seydina Abubakar Siddiq sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ci la yéegee fekk suñu borom mbokk yi keroog gan googu la yéeme na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ci xaqiqa al muhammadiya muy gis jëmmu boppam ni ndawalam muuree caasam ni deret yi di dawee ci biir siddit yi yaxam yi yuqu yi yuqaat yi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dëggal ko ay junjuñ woo ko ci ngan waaw suma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ila abdihi ma awhaa waaw ñu stop wala ñu continuer waaw bu yeewee wuñ macha allah bu ngeen dawal man dama daw naa leen wax benn secret rek déedéet waaye yëre buñ wax waaw li Oustaz di wax saa su nekk nee na moom moteur gasoil la waaw moteur gasoil bi muy gën a dawee ci lay gën a amee force ci lay gën a nekkee en activité baax na nañu dem ba midi kon wala midi sori na ma wàññi ñu dem ba 11 heures ñu dem ba 10 heures 14 heures baax na 14 heures 14 heures waaw maa ngi leen di sant bu baax waaw ba ngeen yëg seen bopp ci man ngeen xam ne kenn laa ci yéen waaw du ma sëriñ seen mbokk taalibe la ngeen am sañ-sañ bu ngeen gisee lu leen neexul ci man ngeen wax ma ngeen am sañ-sañ bu ngeen gisee lu ngeen comprendre ngeen laaj ma bépp kilifa bu gën a ñàkk sens mooy ñi mu àndal ñu ragal ko wala ñu ruus ko ba bu ñu gisee yenn yi duñ ci wax ak moom man nag nangu naa critique bu baax a baax nangu critique keroog maa ngi koy wax kenn mu ne ma waaw yenn kii da nga ko war a kii ndax nit ñi nangam ma ne leen man dama nangu critique waaw na fekk li may wax na nekk li yàlla gërëm loolu rek moo ci am solo mais bu téeméeru nit critiqué yi amul solo li ci am solo moo ñu xam ne lii lu yàlla gërëm la rek nit booy dem mënoo bañ critique foog nga nangu critique ku nangul critique doo baax la gis nga bët dafa jege xef loolu moo xam ne ko gis lii fàtt bët du ko gis sa doomu ndey mooy taxaw fële ne diw defal lii ak lii yàlla fay leen yàlla yonent bi ci gàttal noonu la ganam matee ci borom bi subhaanahu wa taala yàlla daal di koy jox ay waxtu julli juróom fukki waxtu julli muy ñëw ci Seydina Moussa alayhi salaam Moussa di ko wàññi loo ba mu des juróom ndeke Seydina Moussa alayhi salaam waaw moom sàkkoon na ci gis yàlla ne ko munoo maa gis xoolal ci doj bi bu atténé suma leer bi gën a tuuti nga gis ko moom comme gisul yàlla muy profité di gis ku gis yàlla ak nubu am ak risaalam bi ci gën a yokku de di loolu amee Moussa di jaabanteloo yonent ci yàlla Muhammad muy dem ci yàlla di wàññi muy dem ci yàlla di wàññi góor yàlla bu mag boobalee waaw xam ngeen ko ci la àddoo ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ci xaqiqa al muhammadiya ne ko diw kii du ku ñuy góosloo droit loo de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di àddu ci moom téye ko ne ko dalal yaa ngi ci kenn ci kanamu góor yàlla yi ci kenn ci kanamu yonent yi nee nañ jëmm jooju ba bi muy faatu fi yonent bi tegoon loxoom boobu ñëwul jamono sax li mu juddoo loolu dafa feeñ ci moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ yàlla tax si barkeem ci noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngalam jeex mu ñëw ci kaw suuf mu gis ne kat lépp lu mu ñàkkoon ci suuf suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko lu ko kawe de ci noonu la nekkee waaw gàddaay bu njëkk gi am boobu commencé nañ ko menacé nañ ko rey nañ ko assassiné nañ ko génnee dëkk bi nañ ko takk ba du lekk du naan wala ñu tëj ko ci néeg
Amr bin Hisham boobu di Abu Jahl nekkoon ku ñor mu dem ci waa Makka ne nañ def waxtaan tënk nañ jël pexe bu nekk di joxe xalaat mu ne xalaat yooyu yëpp baax na waaye nañ def ni Makka nangam la ci ay kër bu ne na benn waxambaane génn ñu ne ñoom ñoo ko soqatoo rey ko ñu jël diya téeméeru gëléem jox ay mbokkam ñu jooy ko benn fan benn semaine mu jeex bi loolu amee yàlla ne ko Muhammad génn jot na way yamkuru bika alladina kafaroo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttalikul waa Makka bi ñuy pexe ci yow ne nañ la rey nañ la génnee wala nañ la pendre wa yamkuruna wa yamkuru Allaah wallahu xayrul maakirin waaw ci noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko ndigal mu génn balaa muy génn comme waa Makka moom rek dañu wóolu woon ci alalam seen alal ndax yonent bi muy ndaw lañ ko tuddee al amin ndax kóolu gi ñu am ci moom loo ko dénk boo xëyee suma làkk mu jox la ko ñàkk wóolu nag baaxul nit bu la dénkee lim la dénk bu xëyee na ko fekk waaye nit jox la 5000 francs bu dëgër mu xëy di ko jël si nga jox ko 5000 francs bu ñu toj problème amul problème am na yàlla dogal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib waaw mbàjj bi mu doon muuroo mu daal di jël mbàjj boobu jox ko mu ko waa ma kay ànd ak li may bañ yëpp waaw mu ngi nii li mooy seen alal delloo leen ko bu ñu xëyee ñu ñëw xisaar wër kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir assassiné ko yàlla ne ko yonent bi waaw ci la yaasin wàccee keroog wala xaaju kaw bi yaasin alquran azim ba ci saddan wala sudan yonent bi jàng ko ay yoon ci suuf fekk bonkalu Makka yi wër këram kenn ku nekk ñu tuur parce que moo bokk de génn tranquillement ànd ak Aboubacar dem Madinatu Munawwara bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee waaw bët seet waa Makka kenn ku nekk tourné bi sa bopp lu mel ni suuf ñu daw ne ko déedéet génnawul mu ngi tëdd mi ngi noonu muuru ak malaanam bu vert bi fekk na Seydina Ali ibn Abi Talib la mbokk yi ci tënk Ali xëy daal di génn moo tax Ali ku am fit la karamallahu wajhahu aliyun azizun aliyun aliyun karimun aliyun sujaun aliyun sujaun Talib ko amoon fit la mu daal di génn leen di génn seet dem ba yàgg na ñu ne ñu ne waaw mu ne ana suñu alal mu ne seen alal a ngi nii boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko digal ne ko waaw yoon baa ngi noonu la de ci dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la eggee Madina laata muy egg Madina xibaar jóg ne gan gu tedd bi kat ñu ngi ci yoon bi ñëw de ndax ay njabootam la njëkk a jiital wala saxaaba yi bi ñu eggee ñu joxe xibaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw di waa mag di waa Medinatul Munawwara bu njëkk Yasrib moo ne woon turam ci lañ daal di génnee nag ñoom ñëpp waaw di teertu xayru xalqillah sallallahu alayhi wa sallam kenn ku mu doon ci ñoom ñii di yëg ci ay garabu tàndarma ñii di yéeg ci kaw ay néeg ñii di yéeg ci kaw ay kër di maase di koy albadru alayna min saniyati alwadaa wajaba shukru alayna madaari dayin طلع النور المبين نور الخير المرسلين
mu dugg Madinatul Munawwara waa Makka ne yonent bi kat ci tënk yu bëri jaar na ci ay protocole waa Makka ne ko kat dëgg-dëgg kii li mu am biti waru ko am nañu fexe ba waa Madina xam ne kat jëmm ji am na nu mu demee ñu fexe def ay politique def seeni mbir wax seeni wax waaye amul ci ndam lépp échoué moo tax mbokk yi nañu bàyyi xel képp kuy woote jëm ci yàlla wala nga nekk nitu dëgg li lay lor wala ñi lay bañ bu jóge fa sori def lay jege lay jóge waaw ku fi sonn say mbokk ñoo la sonal ku fi am jafe-jafe say mbokk ñoo lay indi jafe-jafe boo nekkee ci yoon di dem préparer lépp xam ne lépp mën naa am waaye nag li ci gën a am solo mooy nga dénk sa borom bi subhaanahu wa taala. sept heures jot na de tey ñoo dem wala ñu taxaw sama gars yi nag ñu ngi bëgg a compliqué loolu déedéet man aw ma ci coono jaral ngeen ma dugg fam ñoo xam ne dañoo war a yeeweeku dem ci bérébu liggéeykaay ñoo xam ne dañoo war a yeeweeku dem ci yeneen liggéey am ci ñoo xam ne dañoo war a yeeweeku ci yeneen soxla yoo xam ne yu daar di ngeen ma mayee digal ñu yeew ko foofu wala ma ne leen ngeen teg seen loxo foofu bu déwee nag jàmm bu ñu yàlla mayee ñu tàmbali yonent bi mu duggee Medina ni Badar ñëwee ni Uhud ñëwee Sulhul Hudaybiya ñëw Xandaq ñëw Tabuk ñëw Fatu Makka ñëw ba ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mission di motee bi ko yàlla di dikkee ba keroog ñu koy denc ba Aboubacar di jël xilaafa gi ak yi ci xew ndax may ngeen ma ko incha allah waaw dénkaane bi ma leen di jox rek mooy na ngeen gën a laxasaayu ci jaamu yàlla na ngeen jaamu yàlla na ngeen julli na ngeen di woor nañu gën a jub nañu gën a topp yàlla lépp luy lor nit buñ ci nekk. teel ma nii tuuti waa ma jël information du mandi du sàcc du fen du njaalo lii yëpp yàlla gërëm nañu téye lislaam bi ñu yàlla jox buñ ko téyee yàlla dinañu may ndam balaa ñuy ñaan di yeeweem maa ngi leen di gën a ñaax ci seen dëkk bii mooy Madinatu Cheikh kenn ku nekk dinaa ko jox benn baat bu ndaw mu yóbbaale ko mooy Madinatu Cheikh sama yitte maa ngi bëgg yéen ñëpp loolu na ngeen ko yóbbaale bu ngeen demee ba noppalu ba toog ngeen jël baat boobu ngeen calculer ngeen xool lan mooy seen cër ci dëkk bi mooy Madinatu Cheikh sama yitte Madinatu Cheikh sunu yitte na ngeen bàyyi loolu xel dëkk bi yéen la ko sëriñ bi wutal jaay lu terrain tasaare wuñ ko pasare wuñ bés bu ma gisee ku bëgg war a tabax am tous les moyens ma jox ko terrain mu tabax daayira yëpp na daayira bu am moyen fas yéene tabax ma daggal la nga tabax sëriñ bi dafa jël dëkk bi def ko seen cadeau jagleel leen ko li mu mun ak li mu mun yëpp deretam la suuxatee dëkk bi ngoram la suuxatee dëkk bi jaamu yàlla la suuxatee dëkk bi na ngeen xam ne kenn ëpp leen fi cër maa ngi samay rakk waaye nañ ko teg ci yoon rek li mu fi digal nañ ko respecté jumaa jaa ngi nii waxtu julli bu mu fi fekkati bu ko jullee sa kër
te amoon ngant na nga ko jullee si jumaa ji. incha allah. jaamu yàlla la tabaxee dëkk nee nañu ñett yi nañ ci sax sëgg di julli sëgg di jàng sëgg di liggéey muy góor muy jigéen slogan dëkk bi tey mooy Médinatoul Djilani suñu yitte Médinatoul Djilani sama yitte yitte boobu nag li ci jiitu mooy jaamu yàlla dundal néegu yàlla waxtu yi nañ koy def ci jumaa ji ku amul ngànt góor ak jigéen bu ñu julleeti ci kër yi dëkk bi yaatoogul ba fooy mun a doxee ay ñaar ñetti kilomètre doo egg ci néegu yàlla buñ ko defee defal nañu li gënal sëriñ nañu fonk waxtu yi nañu téye suñuy wéyjur nañu leen fonk nañu leen jàpp nañu leen wekk nañu leen jox cër doom sa barke newul sa sëriñ de ci la bokk nag barke bu jiitu mooy sa ndey ak sa baay na ngeen góorgóorlu ci liggéey bu leen dugg ci fitna bu leen yee fitna bu leen def violence bu leen toj bu leen yàq bu leen rajaxe bien public yi bien commun yi nañ ko fonk dal yi ñuy dal ci ay këru alkaati di ko toj di ko lakk nañ ko bàyyi force de l'ordre yi force de défense ak sécurité suñuy mbokk lañ bu ñu toj bu ñu yàq bu ñu leen lor li ñuy liggéey suba ba ngoon ñun lañ koy defal maa ngi leen di sant bu baax tey bu ma mënoon a génnee suma xol wan leen di ngeen yëg na bëgg naa bu baax a baax incha allah ay fan yu néew bu soobee yàlla ñu eggali li des ci jumaa yi des bëreetul tapis yeeg sonorisation yeeg lampe yeeg ventilo yeeg lépp ñëw na minbar moo ci des ak ñaari sóoro yi ci ginnaaw ak sóoro yi ci kanam te maa ngi leen di giñal ci yàlla depuis barki démb bu karo yooyu agsi na Dakar dara desul lu dul génnee ko ci boor ñu ñëw karole bés buñ ko karole incha allah ba mu jeex ma woo leen ñu ñëw daloo wéy ci liggéeyu sëriñ bi man aw ma jotu wax aw ma jotu dem aw ma jotu commentaire aw ma jotu di dugg ci problème bu nit sëriñ bi daf ma yónni te yàkkamti ma bu boobaa mooy li ma bàyyi foog ma teg sama tànk man aw ma jot boo xam ne dinaa nekk ci yenn yi jaamu yàlla liggéey ba keroog ma koy fekk bu jumaa ji paree tey ba ñu ngi gërëm ko ñu daloo yeneen projet zaawiya baa ngi nii war na taxaw daara jaa ngi nii war na am école dëkk baa ngi nii war na am hôpital war na am yeneen ak yeneen man ci lii laa nekk bu ma ci fekk ci lii laa nekk bu ma ci fekkul ci lii laa nekk sasuma kenn gàmmu gaa ngi nii lu muy ngay ngay yëpp da ngay yaakaar ne lii dañoo organiser ay CRD kër gouverneur ministère dara am ci ñetti lettre wala ñeenti lettre laa bind force de défense ak sécurité gendarmerie police BMS agent secret sapeur pompier ak Croix-Rouge lépp couverture sécurité sëriñ bi lu mu def si ñun organiser gàmmu ma ci gën a tuuti muhidis yi mën nañ jiite réew mi muhidis yi mën nañ jiite Afrique muhidis yi mën nañ jiite Nations Unies muhidis yi mën nañ def lépp bu leen yàkkamti bu leen mer ci lii xew bu leen mer dal leen yoon bi jiw moo ko war a defar nangam ñoo ko bu leen dugg ci détail yooyu maa ngi leen di garanti bu ñu fi yàlla bàyyee bu jumaa ji pare balaa ngeen di ñëwaat beneen gàmmu di ngeen fekk latérite bi egsi na ba ci buntu bi ànd ñu ñëpp oto yi di daw ci ñu neexee ñu gàmmu sans problème bu ko defee nag tali bi man ak yéen godron bu ñu ñooy taxaw defandoo ko mu nekk seen cër ci sëriñ bi ndax sëriñ bi am na doom bu nekk ay doomu ingénieur am yaa ngi nii toog ay doomu docteur yaa ngi nii toog ay doomu économiste yaa ngi nii toog am na njaboot bu nekk
lépp loo xam ne lu war a defar société la sëriñ bi am na ko yoon bi ñu maase def ko goudron ñu defar ko defar bu mucc ayib man ak yéen bu leen bañee nag mu def ko tali def ko péage def ko autoroute ku ci jaar war a ñëw fii da ngay fay kaw nañ ci bàyyi xel bu ngeen nangul ma ànd ak yéen ñu def ko tali bés bu ñu ko naree defar def ko péage dinaa ut barrière bu mag teg ko fële teg ko fii Ila Touba ñaata la 5000 di 10 000 la 10 000 la kilomètre bu ne dama leen koy facturé di leen ko def ndax xam naa ne sëriñ bi jaral na leen sëriñ bi jaral na leen ko ëppal na leen ko sax tey seen àddina ak li ci biir yëpp miraas ngeen ko jox ko sëriñ bi li tax may wax ak yéen lii mooy ngeen xam ne man ci biir rek laa nekk li ngeen di dégg lu ngeen déggagul lu ngeen di waaj a dégg leen dara nax tantaat ci jaxase yeneen ak yeneen bu leen nekk di commencé dara nañ nekk ci lu nekk yàlla dinañu dimbali yàlla du gis dëgg moom di seetaan fenn di ko mën nañ nekk ci lu nekk rek dina baax li gën a neex li gën a sell li gën a baax luñ ci kanam di ñëw wala al axiratu xayrun laka min al uula dasa ngi ñëw dëkk bi foo taxaw seen sóoro yi seen étage yi yéen ñëpp seen gal yi ngeen defar waaye nag na fekk ngeen gëm ko volonté wu si dina ci des mooy bis yi képp ku ci masoor bëggatuma la gis ci yem yi ut leen liggéey tubaab nee na y a pas de soo métier ut leen liggéey di xëy di toog di ataaya bu ngeen ko defati bu leen ko def di xëy di toog di waxtaan di football sport leen waaye bu leen ko defati fas yéene leen tey ci bésu gàmmu gi képp ku newoon ci naka suñu noonu na ko bàyyi dee leen liggéey suuf saa ngi fi mbayu nawet a ngi fi mbayum noor a ngi fi yaxantoon bi fi jaaya bi fi am naa yéene fii ak ay jamono ñu defar fond boo xam ne dañuy am suñuy million bépp jeune mu xidis bu bëgg a dem investir ci mbir ñu jël fa fond jox la nga dem liggéey boo paree nga ñëw delloo xaalis bi te duñ ci laaj riba amul intérêt loolu nag dafay fekk ngeen pare pour loolu ñun pare nañ jëflante gi yéen ci anam yëpp du lu ñu am waaye sëriñ bi am na ay njaboot yoo xam ne tey wala suba bu ma woote woon 50 millions balaa jant bi soo 49 millions moom dina am waaw bu 50 yi amul 49 millions dina am bu leen yaakaar ne nag ci yooyu laay yaak déedéet néew mu ci loolu lu mu am ci teraanga ñett laa koy xam benn bi ma bàyyi ko ci daara ja benn bi ma denc ko ngir ANCAR beneen bi ma dugal ko ci liggéey yàlla bi am na ñoo xam ne jàpp nañ ne waxande laa yor ay milliards dama koy sottandikoo nu mu neexee alhamdulilah seen ñaan la yàlla ko yàlla def bés bu ma ko yàlla maye yéen ñu ngi gis yëpp naa leen tabaxal kër gi def ci maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm à partir de tey bëggatuma gis benn taalibe bu nekk ci toog ne leen ci liggéey sëriñ bi li muy nekk laata muy doon li mu doon gas na teen di roose ay tool di fa am di ko dugal ci école am wala di ko dugal ci njabootam man fekkee naa fu sëriñ bi di yare ay mala weer dee ci école bi amul lu mu koy fayee mu jël mala yi mu yor xar wala béy jaay ko dugal ko ci salaire école loolu fekkee naa ko tamit gis ko soxna Mari Fay ñu ngi fi maam Alaaji Seen ñu ngi fi loolu yëpp mos na am bu fekkee sëriñ bi mooy yàlla am soxla dem jaay faj soxlaam waxtuma laa yéen dugg leen ci xeet yëpp def leen embouche def leen élevage agriculture pêcheculture mbéyum noor def leen ku amul doole béy géreel sa petit commerce nga ciy xool noo ci nab-nabee nga jiital ci yàlla rus ci yàlla ñaan ci barke sëriñ bi yàlla dina ko jaral maa ngi leen di sant maa ngi leen di jaajëfal maa ngi leen di ñaanal yàlla ñu ko fekk ay déwéni déwén yàlla guddal seen fan
sàmm leen ci biir ak ci biti defal leen lu kawe seen jot rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها وأجساد وديائها وعلى آله حق قدر المقدار العظيم والطف بنا وقاونا وكلنا وحبنا حسن الختام ربنا طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا والتوفيق يا الله اللهم صل على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتنا فادركنا يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد حيلتنا فادركنا يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين wala ngeen di dem képp ku am kattan am doole bagage fi nekk yëpp nañ leen démonter teg leen comme ni mu meloon ku ci am oto mën a transporter na nga transporter yiw la ci yow fii déwén di nga yëg yokkute boo xam ne xaaroo ko woon داويني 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 شيخنا جيلاني داويني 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 شيخنا جيلاني àndandoo dem feere ci barabu ki nga xam te ni mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo nga xam ne rek moom mi fii lañ ko denc fii nii ci Medinatu Jaylani ci atu 2019 bi nga xam ne dëdd na àdduna fii nag moom lañ ko denc gis ngeen noonu barab boobu barabu Cheikh Mouhidine Samba Diallo mu ngi noonu Cheikh Ibrahima Samba Diallo dafa baaxoo rek at bu yàlla sàkk rek bu gàmmoo fii nii ci Medinatu Jaylani ba ci ëllëg si rek day dem ziyaara ci ki nga xam te ne moom mooy waajuram bu góor di Cheikh Mouhidine Samba Diallo bi nga xam ne rek lii yëpp moom moo ko sos kon mu ngi noonu ñu ngi noonu dar ko nag mu ànd ak i rakkam waaye tam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ñu ànd rek jëm rek fi nga xam ne rek moom mooy rawdatu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo gis ngeen noonu macha allah ñi nga xamante ne macha allah ñu ngi noonu def li nga xam ne moom mooy cortège rek mu ngi noonu baa ngi noonu di ñëw sëñ baa ngi noonu di ñëw mu ngi noonu barab baa ngi nii fii mooy barabu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo kon la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
c'est la presse pas immédiate. قالوا إنا تطيرنا بكم